بسم الله الرحمن الرحيم نيتلو تشوفان بو بوروم خام خام بي اندي تي تيري بي يالناكو يالا ييرم موني مبوكو نا سي ماتو دوبو جوليت ني موي دغال اك توبال كيب كو خامتاني موم فالونا فيني كاو نيك نجيت نيك بريزيدان دونتي كوكو جامل lolu nak yalla leral nako leral bu ler nañ bu mat fekk ci ay fotangi leral mo xam ci sharia bi la ci ay bind yu ñu ci sharia wala bok ci ndogalam ci lu jëm ci walu dekkii nu ñuy doxé waye nak mujju mbir mi mujjuna mujju ba ñu upp ci doomu adamay ñey wote wo xam xam sax xamuñu bi lay ciosan ko naka lañ koy jëfé naka lay nekké li di deggel ak topal njit moy president bi nga xamantene moy fallu lolou mu ngi amé ci top ko ci limu diglé waye tamit bayyi lepp lu mu téré ci lo xamantene wouté wul ak santaneep yalla wala téré yalla waye lenn ci ay mbind ci alcorane dik na di woné war bi mu war top ki nga xamantene mom njit le président la bokku na ci laye bu suñu borom wax ni e yeen ñi gëm top leen yalla top ci lepp ngeen top tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam top ko ci lepp waye tamit ngeen top tamit ñi nga xamantene ñom ñoo mengo seen mbir falu seen kaw di leen jité ngeen top leen ci mbax ci benen laye suñu borom azza wa jalla mu ne na ngeen top yalla top yonentam bu leen xëccio ngi bo ko defé di ngeen di échec wat mi ten katan da fay dal di dem ci benen laye ba legi suñu borom azza wa jalla mu ne na ngeen ngoy ñin ñep japp japp bu deugar ci bu mu yalla bi ci alquran way bu len tekkaliko dik na tamit ci sunna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ay bind yu bari yey woné war bi mu war top ñi nga xamanteni ñom ay njit lañu ay président lañu ay dirigeant lañu بوكنا في حديث عبادة بن صامت من جاين تنينو اك يوننتي يالا بي صلى الله عليه وسلم تي ديغ اك توب مو خام بير مومولي مير لا بو خامتاني سونو باكين موغي خيتو دي تي جيم ني ثاور تي ولا مير مو خامتاني كات بوغو نيوكو سونو باكين نيكول دي تي خيتو جاين تنين تاميت تي موم تي يومب اك جافي ييب واي تاميت تي جاين تنين اك موم تاميت دونتي نجيت دا فاي فوكرتي علال da fay fokkarti alal di jël suñu alal ci togn diko joxe jaayante nañu ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci deggal njit bob ak topal njit bobule waye tamit jaayante nañ ak mom tamit ni duñu révolté wu mukk duñu jël ngannaay mukk bëgg fi jëlé mbuur filé gëfuñu ci mom kéfer bu leer nañ bo xamantene am nañ ci firnde bu leer nañ ci borom bi azza wa jalla ci benen hadith ba legi yonent yalla bi sallallahu alaihi wasallam ne kep ku gis ci yeen ci njitam ci president mbir mo xamantene bugugo ne muñ ngir kep ko xamantene mom tekkat le ko na ak mbolo julit ñi lu tollo baram loxo koko de bu dewe deene dewu ceddo muttafaqun alayhi bokku na ba legi ci benen hadith yonent yalla bi sallallahu alaihi wasallam ne kep ku teggi loxom dañal loxom ci top bi muy top bur ci ñeek mu dajek yalla den dajek yalla fekk mu amul ben lay ci jëf joju mu dal di def xalid bofu gene ko limam muslim ci téré aji xol ci mbiru xet yejitu ci histoire kep ku xol xet yejitu ci histoire da fay dal di gis ni jamono ba julit ñi ngoyé seen diiné dajalo ci magal tamit ñi nga xamantene ñom ñoy seen njit ci top leen ci mbax jamono bobu kat da ngay gis ni yalla defal na xéet yoy le li di téddangé ak mëna jité jité dëkk yi ak jité nit ñi ak tamit seen kattan tamit feñ ci kaw suuf waye nak da fay gis tamit ni jamono ba nga xamantene ay mbir xewna ba jurit ñi tambalé tekkati ko ba jurit ñi tambal di révolté wu
digënté ñoom ak seeni njit ak seeni président di génn top ci ñoom mu di nek ay patch patch a jamono bobu kat yalla rocci na kattan ba nga xamantene mayon nako julit ñi ak tamit fe noni tamit bëtup wégeel ak bëtup tiit duñ leen doon xolé yalla daldi rocci lolu ñu muju nek ñu échec seeni mbir seen kattan dem waye tamit seen noni muju leen jekku comme ku nek ci ndab nu muy jekko ñam bi muy lek ngir lan ngir juti jamono duñuy melni politique rek bi nga xamantene mom politique taw lan moy li war ci population bi ak tamit lan moy li war ci dirigeant yi moy njiti moy president yi moy ñepp ñu daldi taxaw ci lu yalla waral suñu kaw ci bëggante waye tamit ci dimbalante ci mbax ak ragal yalla ñu dajalo tamit ngir ci mbir yi nga xamantene mom moy yewenal moy baxal waye tamit ñu dajalo ci deug ñu dimbalé tamit ci deug bobu lañ waye tamit ñu daldi selal tamit mbolém suñu ay jëf ñu ku nekk ci ñu nekk daldi dox ngir lan ngir ben objectif ben dong moy baxal xet bi baxal ko ci diiné waye tamit baxal ko ci aduna kem suñu gattan waye lolu du mu nekk mukk dudul julit ñi sen kaddu dafa nek ben ñu bayyi li di xëccio waye tamit bayyi li di ay contestation bayyi tamit li di ay wuté